Assalamualaikum warahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dels ak yéen seen seen bi ñu wax Xayrul Wara TV. ñi nga woon ci téere bi ñu wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leçon tey bi nag mooy xaswatu Hunaynin, xeex bi nga xam ni moom la yonent bi jihaadoon ca Hunayn. loolu leçon bi làmb ak beneen li ñuy wax sariyatu min as-saraya, benn unité militaire yonent bi alayhi salaam yabal ñu def benn recherche. bismillahi rahmani rahim. xam ni lépp gën ci biir fathu Makka la. nee na bi haazal fathil azim, ci fathu bu mag bi yonent bi alayhi salaam ubbi Makkatal mukarram, ñëpp tuub. wa soxooti dawlatil awsaani, ak daanu gi nguuru xërëm keroog la daanu. daana la toroxloo nag lil islaam nangul islam jumuhul arabi, mboolem arab yi, mbooloo yu bër ci arab ñoo tuub dugg ci islam. wa daxalu ñu daal di dugg fii ci islam afwaajan par mbooloo. amma xabilata hawazin, ñaari giir yi ñuy wax giir hawazin ak saxiif nag fa adrakathuma daleena dab xamiyatul jahiliyati jombaluk ceddo ya. ñu ne ñoom jombale na seen bopp ñëw di toroxlu naan dañuy tuub di dugg ci islam. way tabax daal di dajaloo al asrafu kilifa yi min huma ci giir saqiif ak giir hawazin li suura ñu diisoo pour waxtaan. waxaalu ñu ne xat faraxa pare na léegi muhammad min qitaali xawmi ci xeex gi mu doon xeex ak ay nitam waa Makka. wala nahiyata lahu anna, amul dara lu ko mën a tere pour mu attaquer ñu. fal naxzu, nañ dem xeex ak moom qabla an yaxzuwana, awaa muy xeex ak ñun. fa aj moom ñu daal di dogu nag amrom seen mbir pour xeex ak ala zalik, pour ñëw xeex ak yonent bi alayhi salaam. dégg nga fekk boobu ña nga Ji'raana, ginnaaw biñ demee Ji'raana ci ginnaaw Makka tuuti. wala ñu fal riyasatuhum, ki leen ci seen jiit, ki leen di jiite ku ñuy wax Malik ibnu Awf an-Nasri, waa Nasr la. fa tama lahu daal di ñëw dajale fekk si ko minal xabaa'il ci giir yi jumu'un kasiratu, mbooloo mu bëri. fiihim bokk na ci banu Saadi bi ibnu Bakrin, giir banu Saad allazina ñi nga xam ne kaane nekkoon na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mustardi'an fihim, ci ñoom la nampe. alimatu Saad yi moo ko nampal. wa kaane nekkoon fil xawmi ci mbooloo mii nag ku ñu wax Duraydu ibnu Sammata. Duraydu ibnu Sammati bii almasuur nga xam ne moom dafa siiwoon bi asalati ray, xel muy rëy rek ak xel mu jub yàlla da ko mayoon. wa siddatul baasi, ak for na muy xeexee fil harbi ci guerre yi, plan guerre yëpp la xam. léegi nag wali taqaddumi sinnihi, comme léegi mag la, lam yakun lahu, moom amul woon fi hadhihi harbi ci guerre Hunayn bi illa ray, lu joxe xalaat kese, parce que boobu mag la mënta la guerre. suma inna Malik ibn Awf bii nag comme que moom lañ fal mu jiite affaire bi, nan la def. amar dafa digal annaas nit ñi gir hawazin ak gir saqiif an yaquzo, ñu yóbbaale maahum ak ñoom nisaahum seeni jigéen, nañ yóbbaale seeni jigéen, seen doomu jigéen ak seeni soxna. wa zararihim ak seen njaboot gu sew gi yëpp nañ leen buub yóbbaale ci xare ba. wa amwaaluhum seeni alal, gileem yeeg bëy yeeg alal yëpp na dem. falama alima, ba nga xam ne yëg na bi zalik loolu Duraydu bee nga xam ne ko am xel la te mag la. saala mu laaj Malik ibn Awf lu tax muy def lii, ani sabab, lu tax muy def lii, jël njaboot geeg jur yëpp yóbbu leen ci guerre ba. fa xaal mu ne waaw, soxtu maa jiital ma annaas ànd ak nit ñi am waaluhum seen alal, ñu yóbbu seen alal yëpp. wa zararihum yóbbaale seen njaboot. wa nisaahum yóbbaale seen jabar ak seen doomi jigéen. li ajal ngir naa def xalfa kulli rajulin, ci ginnaaw kenn ku nekk ci combattant yi, ahluhu njabootam, soxnaam, wa maaluhu ak alalam, yu xaatilu bu ko defee muy xeex anhuma pour défendre njabootam ak dégg ngeen ak alalam. fa qaala Duraydu ne ko wa hal yarudu al munhazima shay'un, ndax dara dana delsi ci alal ji nga yóbbu, ki daw ki ñu gañe ba mu daw, est-ce que dara ci alal ji dina delsi ci moom. in kaana lakk fekk yow yaa gañe guerre bi, lam yanfaak yow kon du la jëriñ illa rajulun bi sayfihi wa rumhihi, xanaa kenn ku nekk jaas jëm yoroon ak xeejam
lo moo lay am kees benn intérêt boobu nga ci am wa in kaana alika nag bu fekkee dañ laa gañe fu dee nga am gàcce fi ëhlik sa njaboot wa malik ak sa alal ngeen perte ko falam yaqbal waaye nangul Malik ibn Awf masarato diisoo durée du mag me lam ko wax wa jaal mu daal di def ani sa jigéen ñi sufufan ay rang wa wara al muxaatila ci ginnaaw soldaar yi wa waraahum nekk seen ginnaaw al ibilu mu def al ibili giléem yi ci ginnaaw seen ginnaaw sumal xanam topp gàtt yi lu tax kay la yafirre ngir mu bañ a daw ahadun kenn minal muqaatilin ci combattant yi di bàyyi ay alalam ak jabaram amma rasulullahi amma yonent moom sallallahu alayhi wa sallam fa innahu lamma balaxo ba mu yégee ne annahu hawazin wa saxiif ne giir hawazin ak saxiif yastaidoon ñu ngi préparé le xarbi pour xeex ak moom ajma ala dogoo nag ra'yu ci xalaatam alal masir ne na dox na dem ilayhim fekki leen avant ñu koy fekk si wa xaraja mu génn ma aw ànd ak moom isna asara alfa xaasin fukki junni ak ñaar ci ay combattant minhum bokk na ci alfaani ñaari junni min ahli màkk ci waa màkk yi door tub nii wal baaxoon na ña des ñëpp hum ñu am alisina mooy ñi nga xam ne ataw dikk nañ maahu ànd ak moom minal madina jóge madinatul munawwara wa xarja daal di génn ahli màkk te waa màkk yëpp rok baalan ñi nga war ay gilem ñi war ay naaru góor mu saat ñi di dox ak tànk xatta ni saw même jigéen ñi sax dañoo génn yam si ne ñuy dox min xayri doxfin ànd ak cawarte lool yar joone ñu yaakaar alxanaay ay màng wa xaraja daal di génn nag fil jaysi ci armée bi bokk ci armée jullit yi sama noona minal musrikiin juróom-ñett fukki yéefar ñoom ñëw bokk nañ ci guerre bi ànd ak jullit yi minhum bokk na ci Safwaan ibnu Umayya bee yonent bi alayhi salaam waxoon waa ji mu dab ko mu ñëwee mu ne ko ndax da ngay tuub mu ne la bëgg nga may ma ñaari weer ma xool yonent bi alayhi salaam ne ko may naa la ñeenti weer moom it bokkoon na ci ñi ñëwoon dégg nga bokk ci xeex bi bokk ci armée jullit yi te ko tuubagul woon ak ku ñuy wax Suhayl ibn Amr mi wala maa xaru ba nga xam ne jege na ak jëy sa armée bi nag min ma askar adu ci kaw noonu ya safa la rangalee nag moom alayhi salaam ak xusaata xeexkat yi wa aqal mu daal di takk al alwita drapeau yi fa ata mu jox liwa al muhajirin drapeau muhajiruna yi jóge woon Makka li Ali ibn Abi Talib mu jiite leen liwa al Xasraj ca Madina mu jox ko ñu wax Xubaab ibn Munzir wa liwa al Aws ngir Aws ca Madina mu jox leen ku li ñu wax Usayd ibn Hudayrin wa kazalika naka noonu ata la jox alwiyatan yeneen drapeau yi li qabaa'il al arab yeneen ngir arabi al uxra yeneen yi suma rakibu topp mu daal war moom alayhi salaam baxlatuhoo dégg nga baxlam ba wala bi sa musal dirayhi ñaari mbubu koŋ la tegale wal baydata dégg ak beneen mbubu koŋ wal mixfar ak mbaxana koŋ haza lii nag waxal ujiba fekk yéemu na almuslimin jullit yi bi kasrim seen bari waaye falam tuxni anhum seen waaye yéemu googu ñu yéemu seen bari waaye ga jëriñu leen dara fa inna muqaddimatal muslimina ña jiitu woon ci jullit yi te wajjaha dañoo dëgmal jihatal adu ci côté noon yi fa xarjilhum daal di génn dajeeg ñoom kaminun ay soldat yu nëbbatu woon yoo xam ne kaana nekkoon na mustatiran fii siabil waadi ci biir xuur lañ nëbbatu woon wa madayiq ak ruq-ruqaan yi wa qaabalahum ñu jaamaarloog ñoom ka annahu dafa mel ni ñoom al jihadul muntasir bañ génnee ndekkee noon yi ngi fees dal àll bi fett yeeg jaas yi xeej yi fa lawow aynata xaylihim julit yi daal di tourné seen berdong naaru góor mu tax xir nañu arrière parce que ni leen attaqué metti na dañ leen a bett ñu ngi laqatoon ci xur bi ñoom giir Hawazin ak giir Saqiif wala maa wasalo ba ñu àggee nag ila man qablahum ña leen jiitu woon tabi'ahum ñoo ñu topp leen fi la hazimati ca daw ga ñoom ñëpp ñu daw lima lahiqahum min ad-dahsat parce que dañoo jaaxle parce que dañ leen a bett xamuñu woon nit ñaa ngi laqat foofu amma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom fa sabata mi ngi sax rek ala baxlati ci kaw baxlaam ba fi maydaanal xitaale ca ëttu xare ba
wa sabata saxoon na dawul de maahu ànd ak moom xalilu ñu néew minal muhajirin wal ansar mi ne bokk na ci Abubakarin moom ma nga taxawoon ànd ak moom Omar mi nga àndoon ak moom Ali mi nga ànd ak moom ak Abbas bàyyi taxam bu ndaw ba wa ibnuhu al fadlu ak doomu Abbas ku ñuy wax fadlu wa Abu Sufyan ibnu al Haris encore mi nga àndoon ak ñoom wa Abu Rabia ku ñuy wax ak frère bu ñuy wax Rabiatu ibnu al Haris mi nga àndoon ak moom ñoom ñëpp déplacé wuñu ñi nga taxaw fañ taxaw ànd ak yonente bi alayhi salaam ak li noonu yi bari yëpp ku ñuy wax Mu'tab ibnu Abi Lahab doomu Abu Lahab boobu moom tam demul woon mi nga àndoon ak ñoom des yonente bi taxaw ak ñoom foofee wa kaana nekkoon moom alayhi salaam yu naa di woote ilayya ayyuhan naas ñëw leen ci man maa ngi fii wala yelwi alayhi ahadun waay kenn wuyu ko ñëpp yi daw wa daaxat daal di xat al ardu adduna bi bil muhazimin niñ leen gañee julit yi doon daw parce que ni leen gir Hawazin ak sax betti ci ay fett ki xëy ci biir xur bi dafa metti ñëpp ñu daw addina bi xat ci ñoom bi maa raxubat ak ànd ak li muy yaatu yëpp amar rijaalu màkkate góor waa màkk moom allazina hum hadisu ahdin bil islam nga xam ñoom dañ doon door a tuub walazina lam yanzi'u anhum ribqata sirki am na ñoo xam ne summeeguñ dindeeguñ buumu bokkaali gi ba léegi nii fa minhum am na ci ñoom man fara ñu kontaan pour liñ gañi julli di nii ci saasa nii wa minhum man saa'uhu ñoo xam ne naqar la leen a naqare haazal idbaar daw gi julli di daw nii fa qaala Abu Sufyan ibnu Harbin laa tantahi hasibatuhum doonal bahri ñun den xeexi ñoom ba gañe leen même buñ àggee ci géej gi wa qaala aqul li Safwan ibnu Umayyah benn frère Safwan ne al aana léegi nag battala yàqu na dégg nga battala yàqu na astafir njabar gi mu ne mel ni moom dañ leen njabaroon léegi nag gimmiliku nañ dégg nga ñi nga ànd ak seen sago kenn du leen forcé ci dara fa qaala lahu Safwan wa huwa ala sirki fekk boobu mi ngi nekk yëfër tuubagul de ne ko uskut noppil yow faddallahu faak yàlla na yàlla tëj sa gémmiñ gi wallahi la an yaru bani man mu yarma rajulun benn waay min Quraysh bu bokk ci giir Quraysh xayrun moo gën min an yaru bani mu yarma rajulun benn waay min Hawazin bu bokk ci giir Hawazin nga xam suñuy noon lañ wa marra alayhi daal koy romb rajulun benn waay min Quraysh bu bokk ci giir Quraysh bu foo yaqul e afsir bégal yow bi hazimati Muhammad gañe nañ Muhammad wa asaabi ak i gaayam fo wallahi giñ nañ ni laa dégg nga laa yëj béroo naxa abadan gañe giñ leen gañe nii c'est fini mëntuñ ko defaraat ba mu baax mëntuñ ko réparé faqad ba daal di mer Safwaan te boobu tuubagul de waxaal mu ne ko way la ko jógal fii atu basaru ni da may bégal bi zuhuril arabi ci ndamu dégg nit allié di waa Hawazin wa qaala Ikrimatu ibnu Abi Jahlin li zalika rajul mu wax waa jooje ne ko kawnuhum laa yajbirunaha abadan pour na ñoom gañe biñ leen gañe dootuñ ko mën a réparer laysa bi yadik nekkul ci sa loxo de al amru bi yadillahi kii ngëmam dëgër na mi ngi ci loxol yàlla laysa illa muhammadin minhu shay'un lépp amul dara lu nekk ci loxol Muhammad lépp mi ngi ci loxol yàlla in udila alayhi al yawma même bu fekkee dañ ko gañe tey fi innal aqibata lahu ghadan ëllëg mooy am résultat bu baax de fa qaala Suhaylun ibnu Amrin wallahi inna ahdaka bi xilaafihi hadisun yow ba nga gëjee wóoteeg moom yàggul de fa qaala lahu ya aba yazid inna kunna ala xayri shay ñun nekkuñu woon ci dara wa uquluna zahiban suñuy xel dafa naawoon naabudu xajar ñuy jaamu ay xeer yoo xam la yaduru du jariñ du lor buñ ko jaamuwul wala yan fo du jariñ buñ ko jaamoo balaxat daal di àgg nag hazimatu ba'dil farina ñenn ñi nga xam ñoo dawoon dem nañ ba àgg mag kullu haza lii lépp nag wa rasul alayhi salaam waaqifun mi ngi taxaw makaana ci place bi yaqulu mi ngi naan ana nabiyyun la kazib man yonent la waxantuuma de ana min Abdul Muttalib ndeysaan suma qaala lil Abbas moo wax Abbas fekk ba kaan nekkoon bàyyi mbi di Abbas jëhwër ya sawte ku xumb kaddu naka naadi bil ansar wooyal wal ansar ya Abbas fa naada ya ma'sar al ansar yéen wal ansar ya ashaba bay'at ridwan yéen waa bay'atu ridwan
fa asmaa kàddu bi dégg na ko man fil waadi képp ku nekk ci xuroo ci jullit yi wa saar daal di mujj nag al ansaar wala ansaar yaqulu naan labbayka labbayka ñi ngi wuyu nañ la wa yuridu daal di nam kullu waahidin minhum an yalwiye mu tourné inaana bairihi berdango giléemam pour ñëw nag ci woote bi fa yem loxo waaye tere na ko min zalika loolu kasratu arabi almunhasimina nee na nit àll yooyu ñu dàq bañ daw ñoo bëri kenn ku di jéem a mucc ba tax ñoom mënuñoo wuy sax woote bi ñoom ñi doon woo fa yaqusu kenn ko ne jël diraahu mbubb ko ngam fa yaqsu mu sànni ko fi onuxi ci doxam wa yaqsu mu téye sayfuhu jaaseem wa tursu ak pakk bi muy défense wa yensul mu wàcc an bairihi bàyyi gëlémam wa xalli sabilahu mu libéré gëlémam wa aw mu sawtu mu dëgmal kaddu ga Abbas di woote pour wuy si yonente bi alayhi salaam ñoom ñëpp hatitama bañu dajaloo xawla rasulillahi ci pegg yonente bi jamun mbooloo azimun bu bëri minhum ci ñoom wa anzalallahu yàlla daal di wàcc sakinatu xel mu dal nag ala rasuli ci yonente bi wa alal mu'minin wàcc ko ci jullit yi wa anzala mu wàcc junoodan soldaar yoo xam ne lam yaraw xaw ñoom gis ñu leen muy ay malaaka fa kar daal di attaqué nag al muslimin jullit yi ala aduwwihim seen nooni ngir Saqif ak ngir Hawazin yadan wahidatan nekk benn dank nag songandoo leen fan takk sa daal di fecceeku fatul musrikiina doole yéefuri daal di tas fecceeku wata farraxu ñu daw tasaaroo fi kulli jihatin jëm côté bone la yel woona ala seen ñoom kay jéemuñu gestu sax dara ci beneen amwaali seen alal yi wa nisaa ak seen jigéen ñi wa zaraar ak seen njaboot yi yu sew sewaan yi wa tabi'ahum topp leen almuslimuuna jullit yi yaqtuloon di leen rey wa yasru ñuy jàpp ñenn ñi fa axasuñu daal di jàpp anisa ak jigéen ñi wa zaraari ak njaboot gu sew gi yëpp ci giir Saqif ak giir lan Hawazin wa asaru ñu jàpp ka sër ñu bëri minal muhaaribin ci ñi doon xeex wa hërba daal di daw man hërba ña daw wa jure kero am na ay gaañu sax fi hazal yawm ci bés bi Xaalid ibn Walid jiraahatin baaliqatan jam-jam gaañu metti wa aslama daal di tuub naasun ay nit kasiroon yu bëri min musriki Makka ci yëfri Makka yi lima raahu ngir liñ gis nag min inayatillahi ci taxaw gi yàlla taxaw nag bil muslimin julli di dafa leen dimbal ba tax ñu mujj gañe ngir Hawazin ak ngir Saqif hada lii lépp nag wallazi li nga xam ne xasala moo am fi hadhihi al-ghazwati ci xeex bi darsun muhimun la leçon bu mag la min durusil harbi ci leçon guerre fa inna hadha al-jays parce que arme bi daxaluhu da cee bokk axlaatun kasirun ay mbooloo yu bëri yu bokkul min musrikiina ci ay yéefar wa arabin ak dégg ak nit àll yi wa hadisi ahdin bil islam ak ñi door a dugg ci islam wa haulaay ñoom ñi siyaan ñoom ñëpp benn lañ indahum fa ñoom nasrul islam moo xam islam am na ndam wa xislaanihi wala mu perte ñoom seen yoon nekku ci wa lizalika baadaroo moo tax ñu gaawante li awali satmatin nag première at mbetteer rek ilal hasimati ñu daw wa kaatal xawtu tatimu al kalimatu xaw tuuti dégg na victoire dégg nga jóge ca yëfari al muslimin dal ci kaw jullit yi lawla fadlullahi bu duwante ngëneel yàlla mi leen dabaatal fala yen bi xidu jaadu an yakunu mu nekk fil jaysi ci arma bi illa man yuqaatal ku dul kuy xeex xaalisin muy aji sell muxlisin aji sellal min xalbi ci xolam li yakunu ngir na nekk mu daafi'an haqqan an diinihi pour défendre aqu diineem fala tamilu nafsuhu ila al-firar bu ko defee xalam dina ci daw xasiyata ma aadahu llahu lil farin pour ragal yàlla tëkkoo ñu daw ci jihad min alimil iqab ci mbugal mu metti sama amor topp daal di jox ndigal moom alayhi salaam bi jam'i sabi nen dajale prisonniers yëpp wa kaana dégg ak màng gi yëpp wa kaana nekkoon nahwa 24 alfa ba'irin dégg nga 24,000 ci ay gileem 24,000 wa aksar min 40 alfa saatin lu mat 400 gàtt ay xar ak béy wa 4,000 uxiyatin min al fidda ak 4,000 uxiya 4,000 dollars ci ay dégg nga ci xaalis fa jëmee ñu daal di dajale zalik kullu lépp ci foofu ñu wax Ji'irana amul musrikoon yéefari moom fata farq dañoo daw tasaaroo salaasa firaq nekk ñetti kuréel am na firqatun kuréel boo xam laxiqat bi Taif dañoo daw ñibbi Taif firqat am na kuréel boo xam laxiqat dañoo daw bi Naxla dem fu ñuy wax Naxla benn àll bu ñuy wax Naxla firqatun kuréel boo xam ne askar ñoom ña nga installé fu ñuy wax Awtaas
léegi nag foofu yonent bi alayhi salaam yónni na benn unité militaire sariyatu min saraya fa arsal mu daal di yónni moom alayhi salaam mu daal di yónni le hadil firqat ci kuréel bii ne installé ci Awtaas aba amir al ashariya fi jamaatu mu ànd ak mbooloo minhum bokk na ci abu musa al ashari bi ngeen dégg fa saar mu dem ilim jëm ci ñoom wa badatu mu tasaar lañu daq lañu daw wa zafir mu ñu nangu ma baqi la desal min al ghanam ci ay màng ñu nangu indiwaale lépp waxaat suusi de faatu na abu amir fi hadil xaswati ci jihad bi wa xalafa mu daal di dégg ne na wuutal alors xusaati ña doon jihad ibna aqi doomu frère abu musa ne ko continuer guerre bi fa raja ndeysaan mu delsi moom abu musa dégg nga zafran gañe groupe booba dawoon dégg na Mansoor mu am ndam ñu dàq leen rey ci ñoon cay rey seen àll ñu nangu ko indi ko booleeg maa ngi ñëw ca Ji'raan teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullah